abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñett ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtti kon tey ci altine ji rafetul. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugulum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adaabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal harami wa adaabil qabr. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dul woon ak bañ a sonal sama xeet wala nit ñi kon ma digal leen ñuy soccu ànd ak julli gu nekk. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lawla an asuqa ala ummati aw ala nnaasi la amartuhum bisiwaaki maa kulli salaa. rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba wax na mën a tàbbi 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. gee 20h37 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 6h42 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h22 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. yaa man safaani yaa man amaani shakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.